بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي ما تزيد من النعم، وشكر له على ما أولانا من الفضل والكرم. لا أحصي ثناءه وكما أثنى على النفس، ونسأله اللطفة والإعانة في جميع الأحوال، وحال حلول الإنسان في رمزه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور، وضاعف فيه الحسنات والأجور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor bu tëdd bu mag bi ñu nekk, di leen ci baalu xaq, di leen baal, di sant yàlla subhaanahu wa taala ci jataay bii mu ñu may, muy jataayal lislaam, muy jataayal waxtaan. insha allahu ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci fan yi nga xam ne moo jëm ci sunu kanam, muy fan yi mujj ci weeru koor bi, muy fukki fan yi mujj yi. su ko defee insha allah loolu mooy sababu jotaay bi. ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaar, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw taataan si waxtaan bi, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mottalee alhamdulilah rabbil alamin. su ko defee ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo def weeru koor di sangi weer yi, mu ful bépp yiw boo xam ni ak fay bu ci nekk. ñuy seede ne amul benn buur bu yelloo jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamu ko di lor ku dul borom bi subhanahu wa taala. ñu seede ne sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndawam la. su ko defee ñu xam ni dëgg-dëgg ñu ñuy dëgmal ay fan yoo xamante ni bii yu am solo la, yu rëy la ci lislaam, ak ay waxtu yoo xam ni waxtu yu néew la, waaye waxtu yu am importance la. te moom mooy fan yi nga xam ni moom moo mujj ci weeru koor, muy fukki fan yu mujj yi. te fan yooyu ñu ngi nekk nag ci tàmbali njeextalu weer bi, mu nekk ay fan yu am solo nga xam ni fan yu bari yuñ ci mën a tëbboo la ci fan yi nga xam ni moom moo des ci weer bi, ak ay may yoo xamante ne bii ay jagleel la. bi ci njëkk mooy góorgóorlu bi sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di góorgóorlu gënale ko ci yeneen fan yoo xam ne duut moom. maanaam fan yu mujj yi ni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di góorgóorlu moo sut, moo raw yeneen fan yu dul moom. lu tax? ndax rëy gi mu rëy ak am importance gi mu am importance, ak tuyaaba yi nga xam ne moom moo ci nekk. moo waral ñu soloo ci benn xadis boo xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moom moo ko waxoon. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di góorgóorlu ci fan yu mujj yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi ci loo xam ne daaw ko góorgóorlu las ci yeneen fan yu dul moom. xadis boobu muslim moo ko soloo. bu ñaareel bi mooy moom sallallahu alayhi wa sallam daana dundal guddi gi, daana ko dundal bu mucc ayib. ndax moom Aïcha daana wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na bu fukki fan yi duggee rek dafay yee waa këram yëpp lay yee, ay soxnaam ak i doomam ak i njabootam, ba ci surga yi ci kër yi mu daan yi yëpp leen di yee ñuy dundal guddi gi moom sallallahu alayhi wa sallam. te da daan takk ndiggam, takk geñoom, ba nga xamante ni bii du soxlaal sax soxna yi ci jamono jooju ci wàllu bànneex wala ci wàllu sëy, ngir rek mën a gën a am aajo pour dundal fan yu mujj yi nga xam ne moom mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor bi. su ko defee nag loolu dañ ciy dëggee jullit bi mën a xir bu baax
ngir roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir mën a def jaamu yàllaam nga xamante ni bii dara du ko ci rëcc ci fan yi nga xamante ni bii moo dëkkmal ci sunu kanam ak guddi yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, doonte ay fan yu néew la wala ay guddi yu néew la, ba nga xamante ni bii yiw yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk du ko rëcc. su ko defee nag bokk na ci li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko matal ci xeet bii muy ummatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yàlla baaxee leen ci benn guddi boo xamante ni bii moom borom bi subhaanahu wa taala da koo barkeel, mu def ci yiw bu baree bare ak ay barke ak ay ngëneel. bokk na ci barke yooyu ci guddi yi ñuy dëgmal, surtout nag laylatul qadri bi ñu jëm, moom borom bi subhaanahu wa taala ci la wàcce alquran, mu melal moom borom bi subhaanahu wa alquran ne alquran dafay faram-fàccale, dafay tekkale bépp mbir moo xam ni mbir mu xakiim la, mooy mbiru yàlla nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala dafa xarala. maanaam lépp lu borom bi subhaanahu wa taala di dogal wala lu mu koy amal ci fan yi wala ci guddi yi la koy dogal, ci la koy amal. su ko defee nag mu dogal ci guddi yi ñu jëm benn guddi boo xamante ni bii guddi gu rëy la, bu am solo la, boo xamante ni bii bu ñëwee ci at mi yépp ci la koy amal benn yoon. ci la yàlla di bind ñuy fas yéene jëm déwén, ñu war a gane àdduna, ñi génn àdduna, ñi nga xam ne dana leen baaxee ñu aji ji, ak ñi nga xamante ne bii yàlla da leen di nattu ñu nekk nit ñu texee di dugg safara, ak ñi nga xam ne dañuy dugg aljana, ak ñi nga xamante ne bii problème yu bari dina leen dal wala yàlla dina leen ci musal ci guddi yu mel nii la koy yàlla di dogal moom borom bi subhaanahu wa taala. su ko defee moom borom bi subhaanahu wa taala moo ñu wax ci suratu duxaan ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min indi rabbika innahu huwa samiul alim. moom borom bi moom moo wax ne ci suratu duxaan ñun ñoo ko wàcce ci guddi goo xamante ne kii guddi gu barkeel la muy laylatul qadri, te ñun yàlla subhaanahu wa taala ñun ñoo nekk di waare ci guddi googu nga xam ni dañ ci faram-fàccale, dañ ciy teqale bépp mbir moo xamante ni bii mbir mu xarala la, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa xarala, maanaam dafa am sagesse ba nga xamante ni bii kuy am sagesse rek ci sagesse am nga koy tëbboo. mu nekk mbir moo xamante ni bii ngi bawoo ci yàlla subhaanahu wa taala. yàlla te nee na ñun ñoo nekk di yabal sunuy ndaw ci guddi googu, muy yërmaande muy bawoo ci borom bi subhaanahu wa taala, te borom bi aji dégg la ci lépp, aji xam la ci lépp moom borom bi subhaanahu wa taala, ngir importance bi nga xamante ne bii moom la guddi googu am muy laylatul qadri. moom yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne ci bii guddi nga xamante ne bii guddi gu rëy la, moo ci wàcce itamit laylatul qadri, te mu indi ci benn saar boo xamante ni bii saar la bu ñuy jàng ci jamono ba bis pénc di taxaw, te saa su nekk bis bu ne ñu jàng ko, muy suratul qadri. mu wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraaka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. looloo waral nag guddi gii ñu dëgmal muy laylatul qadri ak fukki fan yu mujj yi ñu jëm, mu am ay ngëneel, am ay may, am ay tëbbu yu bare. bu ñuy wax tëbbu nag mooy jaamu yàlla yoo xam ne dañ ko ci jaamu mën cee amee ay yiw yoo xam ni ci la sunu dund àdduna di defaroo, sunu dund àllaaxira ëllëg ci lay ñoŋee. su ko defee am na juróom benn mbir wala juróom-ñaari mbir yoo xam ni dañ koy jëlee ci guddi yi ñu jëm. bi ci njëkk, yàlla subhaanahu wa taala ci la wàcce alquran moomu nekk di sunu gindaakoon,
maanaam mbindeef yëpp surtout nag nit ak jinne ci la ñuy gindikoo moom alquran te mooy tax sunu dunduk àdduna mën a ñoŋ bu ëllëgee itamit sunu dunduk àllaaxira mën a ñoŋ te moom alquran bokk na ci yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy ajam gu mujj gi muy aju tàggatoo gi moom la ñu dénkoon ne dinaa leen bàyyil ñaar du ngeen réer sama ginnaaw fekk yéen a ngi tënku muy alquran ak sama xadis su ko defee beneen bu ñaareel bi mooy màggal gi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala màggal guddi gi muy guddik laylatul qadri dañu koy xerawlu ci fukki fan yu mujj yi mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri moo sax kan moo la xamal lan mooy laylatul qadri guddik laylatul qadri kon su ko defee dañ ciy déggee ne istifhaamun tafxiimin maanaam yàlla dafay mel ni kuy laaj te laaj gi muy laaj nag daf ko rëyal daf ko defal daraja daf ko defal màggtif koo xamante ni kii ku rëy la moom yàlla subhanahu wa taala pour rek nit ñi bàyyi xel ci laylatul qadri bu ñetteel bi mooy laylatul qadri mu nekk guddi goo xamante ni gii équivalence su juróom-ñetti fukki at ak ñett yoo xam ni da nga jaamu borom bi subhanahu wa taala jaamu bu mu gërëm ba mu war la fay aljana tuyaaba gi noonu la laylatul qadri toll su ko defee nag mu nekk guddi goo xam ni guddi gi yiw la ci loo xamante ni bii dafay toll comme ni ñu ko waxee léegi jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett te nag gudd fan yombatul ci jamono yi ñu toll kon ku yàlla baaxee benn guddi ñëw nga jaamu ko ci jaamu ko mu nangu mu fay la tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett guddi googu am na solo bu ñeenteel bi wàccu malaaka yi ci asamaanu àdduna bii ba ñëw ci dingare bii ñuy dund ñun jaami yàlla yi surtout ñun jullit yi su ko defee malaaka yi dañ ciy wàcc ci njiital jibril alayhi salaam te malaaka yi bu nu wàccee ci yiw rek la ñuy wàcc ak barke ak yërmande malaaka nag fu ko borom bi subhanahu wa taala yabal mission mu dem dafa muy dem yiw la fay yóbbu yërmande la fay yóbbu njëggal la fay yóbbu ak ngoreel ci safara la fay yóbbu guddi googu ëpp naa umpale guddi googu ëpp naa màggal guddi googu ëpp naa jaamu yàlla ba yàlla gërëm la ci bu juróomeel bi mooy jàmm ju bari la ci malaaka yi di wàcce ñoom alayhim salaam ngir lan mën a musal jaami yàlla yi nga xam ne ñu ngi màggal guddi googu di ko xerewle ci mbugalum yàlla ak musibaam ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am ñoom jaam yooyu di topp yàlla di ko ci jaamu moom yàlla mu tedd bi moom yàlla mu màgg bi bu juróom-benneel bi mooy yàlla subhanahu wa taala da ci wàcce ci ay ngëneelam wàcce na ci ay ngëneelam benn saar boo xamante ni bii saar bu mat la tuddee ko guddi gi ngir guddi gi am importance bi mu am ba yowmal qiyaam saar boobu dañ koy jàng dinay faral di wax ne borom bi subhanahu wa taala alquraanam ji mu wàcce woon ci sallallahu alayhi wa sallam mu dem bàyyee ko ñun ñu di ko jàng saar bu ci nekk am na tur te lenn lu yàlla jël moom subhanahu wa taala tuddee ko am saar boobu nañ ko bàyyi xel waaw parce que démb rek maa ngi koy wax suuratu nisaa yàlla tuddee ko jigéen ñi kon war nañu bàyyi xel jigéen ñi su ko defee nag suuratul qadri boobu nag barke dafa wàcc ci moom ci tuddee bi ko borom bi subhanahu wa taala tuddee laylatul qadri loo ci ñaan rek yàlla da koy barkeel yàlla da koy nangu ñun gis nañ ci ay preuve macha allah su ko defee bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ci guddi laylatul qadri bi la mooy li nga xam ne moo sax ci xadis jëlee ko ci abu hurayra radiallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne képp koo xam ne taxawee nga guddik laylatul qadri nga taxawee ko jaamu yàlla googu ngay jaamu yàlla wala taxawee googu nga koy taxawee wala coono googu nga ci def wala nelaw yooyu nga laf
ngir rek mën a taxaw mën a jaamu yàlla jubluwoo ci lu dul yàlla fay la tuyaaba, yàlla dana la jéggal say bàkkaar yi nga jiitaloon yépp. kon guddi gi am na solo. su ko defee nag guddi gu màgg gu rëy gii bu barkeel bi dañuy sopp ñu di ko xerawlu ci Ramadan la nekk, ci biir shahru Ramadan la nekk. ndax boroom xam-xam yu bari dañuy wax naan li wóor bu wóor mooy bu Ramadan teroo rek nga commencé guddi gu nekk nga di ko ci xerawlu pour mën a taseeg moom. waaye xaddiis yi ñëw na wàcc ci lu bari di wax ne, di dëggal, di préciser ci ne ci fukki fan yi mujj yi la ci Ramadan, tey tamit ci fan yi nga xamante ni bii yu tool yi la, mooy lu mel ni ki ñaar fukk ak benn wala ñaar fukk ak ñett wala ñaar fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk ak juróom-ñeent. su ko defee sax na ci xadis boo xamante ni bii boo demee ci saxiixul Buxaari yi da nga ko fa fekk ñu jëlee ci xadis ci Aïchatu radiyallahu anha mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne nañuy làmb guddi gi muy laylatul qadri ci fukki fan yi nga xam ni moom moo mujj te itamit mu yemoo fan yi nga xam ni moom moo tool. xadis boobu Buxaari yu moo ko soloo. ñu jëlee ci beneen xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Abbas moom moo ko soloo mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne dee leen làmb laylatul qadri bi ci fukki fan yi nga xamante ni moom moo mujj ci weeru koor nag, te mu nekk ci fan yi nga xamante ni moom moo tool. kon xadis yooyu rek doy na ci tegtal ne kon laylatul qadri bu ñu bëggee bañ a sonn mun nañ ko xeraw la ci fukki fan yi mujj yi, te itamit ñi di ko dàkk ci fan yi nga xamante ni moom moo tool. kon dañuy maase déggoo ci ne laylatul qadri ci fan yu tool yi la, te itamit ci fukki fan yi mujj yi la. looloo tax xadis yu bari ñëw ci. moo tax ñu jëlee ci benn xadis ci ibnu Umar radiyallahu anhuma, moom Abdullah ibnu Umar mu ne Yonent bi mu ne am na ay góor ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam amoon na ay saxaaba ci saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoo xam ni ñoom nee nañu laylatul qadri gis nañ ko ci seen nelaw, maanaam gént nañ ci nelaw ñu wan leen laylatul qadri ne ci guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar la ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor, yemoo guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar. su ko defee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen man de loolu ngeen gis man moom laa gis, loolu ngeen gént moom laa gis. kon loolu day dëggal xadis yi nga xam ne moom moo jiitu ci ne ci fukki fan yu mujj yi lañ koy xerawlu, te itamit guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar. kon mu ngi noonu. su ko defee nag laylatul qadri nag moom jagleeluñ ko benn guddi boo xamante ne bii bu ñu ràññeel la ci mbooleem at mi yëpp, waaye boo demee ci Fathul Baari yi mu ngi ne wax ji nga xam ni moo gën a wér moo gën a dëgër mooy ci fukki fan yi mujj yi la, te nag dafay toxu. loolu dinañ ci mën a déggee ne kon laylatul qadri at mu nekk day toxu ci guddi dem ci beneen guddi. loolu mën nañ ko déggee. loolu dinañ ci jàngee sax sunu mbokki murit yi en général, ñoom laylatul qadri buñ ko defee at nii bu déwénee dafay toxu macha allah. yal na yàlla nangul ñu, yal na yàlla barkeel. su ko defee nag borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko dëxëñ, moo ko denc ngir jaam yi mu mën a lënt ci ñoom ci pour ñu xam ko. loolu nekk yërmaande ngir ñu mën a baril lu ñuy jaamu yàlla ak lu ñu koy topp ak di sàkku ngir yàlla mën leen dajaleel ci guddi googu ci fan yi nga xamante ni bi moom moo tóol. su ko defee nga xamante ni bi ay fan yu néew la, waaye fan yu bari ay yoon la, fan yu bari ay tuyaaba yoo xamante ni bi fay gu duun lay doon. kon dañ ciy déggee ne bépp jullit war ngaa góorgóorlu ci di ci def ay zikru, di ci def ay ñaan jagleel ko guddi googu nga xamante ni bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
wax nañu ci xadis boo xamante ne bi Aïcha moom moo ko soloo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su fekkoon ne moom Aïcha moom moo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw su fekkee ne nag yow xam nga laylatul qadri ban guddi la waaye nag su guddi googu ñëwee ban ñaan laa ciy ñaan moom Aïcha mu laaj loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag waaw léegi su fekkee ne nag xerawlu nga ba xam ban guddi la ci guddi yi ci fan yu tool yi ci fukki fan yu mujj yi wala nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom ñaar la ba nga xam ne guddi sàngam la waaye bu guddi gaa lan nga cay ñaan moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ko ne da ngay ñaan gi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni am na yeneen riwaayaat lu ñuy wax ne allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni yow yàlla daal maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay jéggale yow mi nga xam ne yow yaay bale yow mi nga xam ne yaay jëllale ma te kuy bëgg kuy baale nga te ku bëgg kuy jéggale nga te ku bëgg kuy fenetal nga yàlla nag ma jéggal loolu am na solo lool ñaan bu rëy la ñaan bu matal la ku dul jéggale nag ku dul bale ku dul fenetal ku dul toloore ñaan boobu boo ko sàkkoo doo ko am te borom bi subhaanahu wa taala moom moo mel noonu kon dañ ciy jàngee ne kon war nañ ci am jukkoy jéggale war nañ ci am jukkoy baale war nañ ci am jukkoy tolérance war nañ ci am jukkoy nit wax la safaan nga muñal ko ndax borom bi subhaanahu wa taala moo mel noonu tey ñaan gi nekk ñaan bu am solo bu ñuy ñaan ci laylatul qadri hadis bi Tirmisi yi moom moo ko solo su ko defee nag ñu war ci baril jaamu yàlla war ci baril toroxlu borom bi subhaanahu wa taala ak di suufeel sunu bopp ak di ci dem ba sax di ci jooy ngir toroxal sunu bopp ngir ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci jëmmam bu sell bu màgg bi ngir xir ci minute yi nga xam ne moom moo nekk ci guddi yooyu ak li muy néew ak yool yi nga xamante ni bii moo ci nekk ngir ñu mën a dajeek moom su ko defee itamit ñu moytu bidaa yi nga xam ne moom mooy wàcc ci guddi yooyu ñu di ko ci def te xadis indiwu ko alquran saxalu ko loolu itamit ñu bàyyi ci xel bu baax waaw ne dañuy xerawlu guddi gi ba taataan guddi gi ba am ko def ci ay bidaa def woote ci loo xamante ni bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dekki woon dàq ko wala alquran indiwu ci benn addi la mu dem ba mujj tuyaaba gi ñu waroon am ci guddi gi dootuñu ko ci am yooyu ñu moytu ko mooy lu mel ni ki pëcc yi ci am góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo wala jigéen ñi solo nu leen neex wala mel lu leen neex nga xamante ne bii xormaay bi nga xam ne moom la ñu waroon am ci guddi gi dootuñu ko am loolu itamit ñu moytu ko wala ñu jagleel ko fête spéciale wala ñu jagleel ko ci ay discours wala ay kàddu yuñ ci jotal mu dem ba mujj gi dépassé ñu mujj indi pëccoxoo mujj indi ngistal mujj indi ndéggtal te yooyu lislaam xamu ko lislaam indiwu ci benn addila indiwu ci benn xadis wala benn aaya alquran te du mujjee lu dul du ñu dajeeg tuyaaba yi nga xam ne moo nekk ci guddi gi te itamit ay njuumte rek la ñuy indil yàlla ñu yàlla musal ci loolu su ko defee nag li fi nekk kay mooy ñuy defee comme ni sallallahu alayhi wa sallam daan defee ak ay saxaabaam ñoom daanañ koo defee ci ni nga xamante ni bi noonu la muccee ayib te yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy roy ay saxaabaam la ñuy roy ñu moytu di dundal guddi gi ci anam boo xamante ni bii du anam bu jëm ci siraatul mustaqim du anam boo xamante ni bii dañ ciy am ngërmaande yàlla te tamit boo matul dañ ciy jëlee ay neen rek wala ñu sooy ci tuyaaba yi nga xam ne moom la ñu waroon am ci guddi gi su ko defee ñu jeexalee aaya bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratu ali imran mu ne wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin mu ne waay na ngeen njëkkalante ci njëggal koo xamante ne bii mi ngi bawoo ci seen boroom ak aljana joo xam ne yaatoo na ni asamaan ak suuf yaatoo
te yàlla mu ngi ko waajalal ñi nga xam ni dañ koy teet dañ koy bàyyi xel ci jaamu yàlla bu ne ñu tegee ko ci sharia tega ko ci sunna. su ko defee incha allahu kaddu yooyu rek la ñu indi woon waajaloon ko ci guddi yi ñu jëm muy fukki fan yu mujj yi rawatina nag laylatul qadr bi yal na yàlla def dégg ak topp ci ñun def ko ci yéen in uridu ila al-islaah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh